ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu bind digal ñu maandu ci suñu diggante. borom bi nga xam ne moo ñu bind moo ñu tere jàng moo ñu tere tooñ moo ñu tere noononte. ñu ngi saxal ne yàlla moomu ku wéet la, mooy ki nga xam ne moom tey moom ëllëg. di saxal risalata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla yónni ci jaam ñi ngir mu tasaare, ngir mu dundal maandute, ngir mu tasaare yërmande ci jaami yàlla yi sallallahu alayhi wa sallam. bokk yi nañu ragal yàlla, bàyyi xel yàlla mi nga xam ne moo ñu digal ñu maandu ñun ñépp. yàlla ne man day ñi maandu bëgg naa leen, man yàlla day digle naa doomu aada yi maandu. maandu nag buñ ko waxee mooy mépp mbir moo xam ne dañ la ko dénk nga fexe ba seet sa boroom, fexe ba jubal ko, fexe ba yëwénal ko na la ko suñu boroom sante. maandute melokaan la woo xam ne bu nekkee ci jëmm ji dana wattandiku lépp loo xam ne day yàq jikkoom, lépp loo xam ne day yàq ab xolam, lépp loo xam ne day yàq digganteem ak moroomam, lépp loo xam ne day yàq digganteem ak boroomam. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ëllëg waaye maandu yi dañuy taxaw ci kaw ay sooroori leer. ñooñu ñooy ñi nga xam ne bi ñu nekkee ci àdduna dañ doon atte yu maandu, di atte lépp loo xam ne nii dañ leen ko dénk ci kaw maandute. bokki jullit yi, maandu ci lislaam lu rëy la, tuyaabaam it lu rëy la fa yàlla. maandu ay xeet yu bari la, kenn ku nekk lañ la dénk kemtalaaya lañ la dénk la nga xam ne yaa ko méngoo dañ caa war a maandu. ki nga xam ne mooy imaam di njiitum réew, di kilifa ak diine, di chef de quartier, di borom kër, ak responsable yi nga xam ne dañoo yëkkati ay liggéey te ko ci seen loxo ak liggéey bu mën a doon, kenn ku nekk war naa maandu ca la nga xam ne moom lañ ko dénk. len lu ci nekk yàlla ma ngi la cay seet ba xam nan nga koy yore, nan nga koy wattoo, ndax bu ëllëgee dana la delloosiwaat ci kanamam laaj la lam la dénkoon. yàlla ne bu fekkee ne da ngeen di àtte diggante doomu aadama yi na ngeen maandu. maandu gi li la koy may mooy buñ ne laa àtte lii nga seet ci yàlla, wéet xam ne yàlla nga toogal ci taxawaayu àtte bii, te yàlla day lii mu lay àtte loo tey boo ko àttee tey bu ëllëgee da nga ko àttewaat. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa lim juróom-ñaar ñoo xam ne bu ëllëgee yàlla day leen keral ci keram yu sell ya. def cee boole njiit loo xam ne dafa maandu, qaadi boo xam ne dañ koy atteloo mu war a maandu ci ay atteem. yàlla ne yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow mi nga xam ne yaay taxawaayu atte na nga maandu, na nga atte doomu aadama yi ci li nga xam ne noonu la yàlla gërëme ni ko yàlla bëgge. wax yonent yàlla daawud ne ko yow daawud, ñun yàlla ñoo la def ngay njiit ci kaw suuf, kon na nga atte doomu aadama yi ci maandute, waaye bu leen atte mukk ci bànneex, bu leen atte mukk ci farfarloo, bu leen atte mukk ngir bakkan, bu leen atte mukk ngir àdduna. bokk yi atte yi ëllëg dañ koy attewaat, kon aji atte june la muy atte war na koo sellal, war na caa seet boroomam.
dafa war ci wayjur mu maandu ci biiri doomam yore njaboot di may ñii di bàyyi ñii di yëkkati ñii di xalab ñii di teral ñii di toroxal ñii loolu bokkul ci maandute boroom kër gu ne war naa maandu diggante ay soxnaam war na ci boroom kër bu yoree ñaari soxna wala ñett wala ñeent mu maandu seen diggante ci seen wàllu dëkkuwaay ci seen wàllu fanaan ci seen mboolem ak yi nga xam ne danga leen koo ameel kenn ku ci nekk la tolloog ak xam kemtalaayal ak xam na nga ko jox boo ko joxut bu ëllëgee danga am kersa lool sa diggante ak sa borom war na ci képp koo xam ne kii borom kër nga maandu ci diggante soxna yi waaye diggante njaboot gi itam nag war na ci ab jullit buy wax la muy wax mu yar ko ba mu yaru mu door koy wax seet ca yàlla loolu boo ko defee boo waxee wax ja jub waaye wax ngir bànneex wax ngir àdduna wax ngir bakkan day yàq wax bala ngaa jëfit sa jëf ji nga yar ko ba mu yaru nga door koy jëf mooy tax boo ko jëfee yàlla gërëm ko mooy tax boo ko jëfee ñi nga bokkal àdduna it gërëm ko kon nañu maandu ci suñuy wax nañu maandu ci suñuy jëf ñu bàyyi xel ne suñu borom day maandu gi mu maandu moo waral ñu di ko tooñ guddi ak bëccëg mu xam ne ñu ngi koy tooñ di tooñante ñun suñu biir mu xam ne ñu ngi tooñante ñun suñu biir mën a tekk di leen seet ak di leen xool ba xam yéen ñii seen tooñante bi fan ngeen di mujj bokki jullit yi nañu xam ne àdduna li ko fi bàyyi ba mu sosoo ba tey maandute moo ko fi bàyyi maandute ak borom bi subhanahu wa taala asamaan ak suuf ci kaw maandute la ñu taxaw kon ñun ñi nekk ci diggante asamaan ak suuf war nañoo bàyyi xel suñu bopp war nañoo bàyyi xel suñu borom ci suñuy wax ak suñuy jëf maandute mooy tax alal yi ñoŋ maandute mooy tax deret yu ñoŋ maandute it mooy tax der yu ñoŋ te kenn ku nekk ci ñett yooyu kenn ku nekk war nga koo sàmm war nga koo wattu mbokk yi suñu diine lislaam ji dafay woote ngir ñëpp maandu ci atte yi ci jëfante yi ci waxante yi ndax loolu mooy li nga xam ne mooy tax jàmm am mooy li nga xam ne mooy tax sutura am mooy li nga xam ne it mooy tax dal am ci diggante xeet wi ci diggante askan wi allahuma aslih su'unana kullaha wala takilna ila anfusina allahuma saxir dunya fi ayunina وعزم جلالك في قلوبنا ووفقنا لمرضاتك وأمتنا على دينك وطاعتك يا الله يا رب العالمين يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين